amul ku cat toppal na waaye am na ñu mu dul jot. ñu ne ko yow yonante bi gis nañ booy sol sa dàll da nga ne bismillah iyyaka na'budu nga sol ndeyjoor, ne bismillah iyyaka nasta'inu nga sol càmmoñ. mu ne ngir ma mucc ci cat. ñu ne ko xanaa nekkatoo yonante bi mu ne ahankay bu may jottale alquran yàlla moo may defal protection, yàlla moo may protéger, moo may ñagal ba alquran du rax. mais bu ma paree nit laa comme yéen, danaa xiif lekk, danaa mar naan, am na ay soxna, dana am ay njaboot, dana aajoo ma tukki. mu ne bu doon am na lu mun a jiitu ndogalu yàlla mu ne cat lay doon. yal na yàlla musal ci cat. dafa am benn aaya bu nekk ci saar bu ñu tuddee tabaaraka, mooy maa tara fil xalqi rahman min tafawut farjil basara hal tara min futur summa il basara karatayni yanqalibu ilayka al basaru xaasiyan wa xasiir. aaya boobu mooy aaya cat ci alquran. boo ko munee bés boo xëyee nga jàng ko juróom-ñaari yoon, booy tëdd juróom-ñaari yoon, cat du mun ci yow da moom la dañ la fiy bàyyi rek. ku la ko yéene rek moo cay daanu. ku ne yaay alku rek da nga tiim bàmmeelam. ku la fexeel dana ci des, ku la jéemal mu jëm dana ñaaw, ku la jógal yàqule. bu fekkee mënoo ko da nga koy bind juróom-ñaar fukki yoon 70. waaye boo ko bindee daf ko saafara dafa am loo ciy boole, mooy àll bu lakkee, àll lu lakk bi lakk métti foo de brousse, lu àll bi lakk-lakk foo nga seen place yu weex ci biir safara si tën koo lakk. moom loolu naan déenéer nga jël ko def ko ci saafara bi nga di ko sangoo léeg-léeg. bu la cat duggee dafay bàyyi, bu la cat duggul mun na laa topp waaye du la laal. lii ngeen def ko seen yóbbal, yàlla na si yàlla def barke. ku ko mun bés bu nekk boo xëyee def ko juróom-ñaari yoon, mooy aaya ñetteel ba ci ñeenteel ba. boo xëyee juróom-ñaar, booy tëdd juróom-ñaar. boo ko munul neexalal taalibe mu bindal la ko, waaye bu boobaa juróom-ñaar fukk la 70 nga def ci suuf bu nekk ci daay, àll bu lakk ñuul kukk fa nga séen mu weex ca biir te laalu ko nga boole ko ci. kuñ ne cat laal na ko bu ko defee cat bi bàyyi ko. danga gis jigéen bu rafet ci koñ bi cat topp ko ba mu lamb kenn du ko wut si. danga gis waxambaane bu génn mi ngi karwaata mi ngi kostinu cat topp ko ba ku mu labat nga lekk alalam daal di ko fumal kan. fekk lépp cat rek la. yal na yàlla musal ci cat, yal na yàlla barkeel ko, yàlla bu yàlla tas yaakaari jaay Seydina Muhammad. ki lay suulal nem ci bàmmeel day mujj a laago, loxoom dafay mujj a paralysé, boo ko doon xool day mujj a tuuru. dégg nañ ko wax bi leer na. waaw boo bindee faatiya ba mu jeex nga tomb ko nga maas ko, mooy faatiya bu góor. nga bind faatiya bu jigéen mooy nga tomb ko bañ koo maas. nga bind faatiya nguunu ngaana nga bañ koo tomb bañ koo maas. kon ñu ngi koy dégg wala dégguñ ko. waaw waaw yaa ngi koy bindee daxaa boo xam ne mooy boo jëlee seq am na wee bu nekk ci kaw du laal suuf bu seq ganaar ñett yi mooy laal suuf, am na bu lang ci kaw du laal suuf bu. boo ko lakkee ba mu doon doom nga bindee ko nga sangoo ko jeex na. ne lii ay jàllang la, ñu jël sa tur yóbbu ko ci tuurkat yi, nañ la xoroño, nañ la liggéey, danañu suul ay nen ba dee, dañuy mujj laago ñoom. ki lay suulal nen ci bàmmeel day mujj a laago, loxoom dafay mujj a paralysé, boo ko doon xool day mujj a tuuru, fu mu dem ne dafay. bul fexe sa noon xam sa pexe, xam nga pexeem dafay def beneen pexe, xamal pexeem te nga noppi bu ko defee fekk yow xam nga ko. bu leen wutal seen bopp noonu, waaye na ngeen xam seeni noon du tekki tubéyam daf koy oyofal, noon du sànni yatam daf koy wéer,
noon du dee dafay xëm bu amee fu mu jekko mu defaat waaye ku ñu jekkoo say mbokk la ñu jaar man Sagne Bambara tey bu ma nit mu nee def dara rek ci doomi Sagne la jaar kii bu ko waa Kabotoki mu nee def dara ci waa Kabotoki la ñu jaar kii bu ko waa Ngaan mu nee def dara ci waa Ngaan la ñu jaar kon man lu ma dal rek doomu Sagne moo ànd ak ku dul doomu Sagne xeex doomu Sagne bañ defaree semmiñ garab daf ko gis ree ñu ne ko lan la mu ne lii lañ lay goree mu ne lii de mënul ci man dara weñ kese ak loxo kese du yàgg bañ defaree njur mu gis ko rek mu daal di jooy ñu ne ko lan la mu ne sama mbokk lañ mun a jaar pour jot ma ci bant bi jóge ci garab lañ mun a jaar pour jot ma kon nañ joxanteel jigéen ñi ñoo nekk nii ah yéen ay am faru rab yi am na ñoo xam ne bu ñu ëmbee rek dañuy tuur seen ëmb ñu ne avorté na ah léegi alquran ñeent fukki yoon ak juróom-ñaar la ci yàlla tudd jinne 47 fois la yàlla tudd jinne ci alquran 47 fois mooy ñeent fukki yoon ak juróom-ñaar la yàlla tudd jinne ci alquran faru rab jinne la cogoy rab jinne la dana ñëw ci nit ngay jigéen mu jël melokaanu koy rus mu ànd ak yow ci lal boo ëmbee nga tuur ko wala ku la seet si dootu la seeti ngay góor mu jël melokaanu koy gën a rus ci jigéen ñi ñëw ànd ak yow ci lal sa wërsëg di fasu doo am dara nga dem examen doo am wala nga am kenn du la jël liggéey jinne la wala moo ko tuddee faru rab wala cogoy rab alquran yàlla mi ngi tudd jinne ci biir ñeent fukki yoon ak juróom-ñaar ci suratu arrahman mi ngi ko fa tudd juróomi yoon léegi fi mu ko mujj a tudd ci alquran mooy suratu naas minal jinnati wan naas saar boobu da nga koy jàng bés bu nekk 47 fois ba 47 jours daf lay bàyyi dootul ñëw ci ciir wallahi ku ko mënta jàng xanaa nga ñëw ci Cheikh Ibrahima moom mu jël àlloo bi ak xalima bi daal la ko bindal ñeent fukki ak juróom-ñaar boo xëyee nga naan ci sangu boo tëdd nga naan ci sangu ba 47 jours bu dee faru rab la dana la bàyyi cogoy rab la dana la bàyyi bu dee da nga di avorté te muy rab dana bàyyi. soo gisee vidéo diine nga partagé ko képp koo xam ne seetaan na vidéo bi wala mu jëfe ko yow da ngay am ci tiyaabo yi fii ba yow. lu la jëfeñ da nga ko ñaanul yàlla waaye boo ñaanee yàlla dina la defal ah kon nañu ñaan yàlla na nga ñaan yàlla bul ñàkk a ñaan yàlla dara. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani qaddasallahu sirrahu mu ne buum bi ngay yeewee sa dàll sax na nga ko ñaan yàlla bu la yombee fii mun na laa jafeñ feneen xorom bi ngay def ci ñam sax na nga ko ñaan yàlla bu xorom yombee fii ba ngay dox ci kawam am na fu mu jafeñ ah am na dëkk bu ma demoon ci réewu Caad ah dëkk boobale borom kër yi ñooy denc xorom waaw nu muy dencee xaalis noonu lay dencee xorom du mu neex la nga xorom de déedéet ñun suñu àll ngi nii ñax yaa ngi dee ngir xorom seeta boo demee ci réewu arab yi gëléem yaa ngi lekk tàndarma ci àll bi ñun da nga dem peese ñun bu ñu dem ay takk ay céet guro la ñuy yóbbaale am na réew yoo xam ne guro soxlawuñ ko ci àll la nekk garabu àll la lu yomb fii ba ñëm ne eskay mu jafeñ feneen yàlla moo defee noonu àddina ngir kenn ku ne nga soxla sa moroom. doomi aadama bu dëggoo dana yegg foo xam ne njàngam yeggalu ko fa. doomi aadama bu dëggoo dana yegg foo xam ne ngànnaayam yóbbu ko fa. doomi aadama bu dëggoo dana aakimoo loo xam ne moom kenn ak doolem kese du ko mën a aakimoo kon nañu dëggu boo dëggoo gëm yàlla gëm yonante bi gëm sa bopp wallahi da nga raw say maas waaye doomi aadama bu xeebee boppam mënumaa doon nangam yegg béréb sàngam doo yegg foofu moom. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur waaw góor partager leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari du dëgg loolay tax su ma toogatee ne rabbi israh li sadri xool rek muy 28 vies 28000 vies waaye fi ne ba la ma am 1000 ni may sonni
te kat kay fecc ka way buy fecc way buy pare rek 44 000 topp ko